salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen soppe seen surga Malick Diop ma ñëwaat tey jii fas yéene séddoowaat ak yéen ci suñu yaakaar suñu ay émission suñu yaakaar waaye si maanaam benn xët bu ñu ubbi maanaam weeru injil fas yéene séddoo ak yéen li nga xamante ni moo nekk ci injil li yàlla wax ci almasi bi li almasi bi Insa moom ci boppam wax ci boppam waaye ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ak moom doon ay ndawam ay taalibeem itamit la ñu wax gis ko seede ko si moom ñu fas yéene ko indil séddoo ak yéen tey di ñaareelu pàcc bi ñaareelu bés bi su ma ko mënee waxee noonu si weeru l'injil kon ñu fas yéene jàll si beneen pàcc si dundu Insa almasi bi si ba tey injil Yowaana saar 2 aaya 1 ñu indi benn nettali bu am solo bu am solo ñuy wax ci kéemaan bi nga xamante ni Insa defoon naka mu doonoon daanaka kéemaan bi mu njëkk def ci dundam ci kaw suuf mooy bi nga xamante ni soppi na ndox biiñ dinañ ci dellu si waat dinaa ci indi tuuti ay leeral waaye loolu la ñu fas yéene waxtaanee tey kon ma jàng li nga xam ne moom la injil wax ci bés boobu mu ni ci Yowaana saar 2 aaya 1 ñaari fan gannaaw loolu ab ceet am sa dëkku Kanaan sa diwaanu Galile yaayu Yeesu te woon na ko mu teg si ni woowoon nañu itamit Yeesu sa ceet ga ak ay taalibeem ca biir xew ma biñ ba daldi jeex yaayu Yeesu ne ko amatuñu biñ Yeesu ne ko soxna si loo ma bëggal ndaxte sama waxtu jotagul yaayam daldi ne surga ya def leen lépp lu mu leen wax foofa amoon na fa juróom benni ndaa yu ñu yett ci doj yu yawut ya daan jëfandikoo ngir seen sangu set ndaa lu nekk mënoon na def daanaka 100 litari ndox Yeesu ne surga ya duy leen ndaa yi ñu duy leen ba ñu fees bay rembat noonu Yeesu ne leen tànk leen ci léegi yóot ko njiiti xew mi ñu daldi ko ci yóot ki jiite xew ma naan ndox ma Yeesu soppi woon biiñ xamul woon fu biiñ boobu jóge waaye surga ya tànkoon ndox ma ñoom xamoon nañu ko naka noonu ñu woo boroom ceet ga ne ko ci xew yépp naan wu neex wi lañuy jëkkee bu nit ñi doyalee ñu soog a génne yeesu des waaye yow danga dencoon yi gën a neex ba léegi mu ni ci aaya ci saar 1 firnde yi am na ci Kanaan ci diwaanu Galile moo doon kéemaan bi Yeesu njëkk a def ci noonu la wone màggaayam te ay taalibeem gëm nañu ko bi loolu weesoo mu ànd ak yaayam ay rakkam ak i taalibeem dem dëkku Kapernaum waaye yàgguñu fa kon muy benn pàcc ci li nga xam ne moom la ñu gis tey mooy kéemaan bi nga xam ne moom la Insa njëkk def ci réewum Kanaan maanaam demoon ci ceet soppi fa ndox biiñ waaye dinaa ko tënk tuuti rek xëy na dina jur ay laaj yu bare te liñ ci bëgg wax yépp foo mënuñu ko waxee nii waaye dinaa joxe rek tuuti li nga xam ne moom moo xewoon ndaxte bu ñu waxee soppi ndox biiñ ci xew yi jamono yooyu daanaka li may bëgg njëkk wax sax mooy li nga xamante ni moo doon seen li ñu daan gën a bay daf ci bokkoon raisin te ndoxum raisin boobu moom lañ daawoon nal di ko servir ci xew yi te bu ngeen déggee ci li nga xam ne moom la kii jiite xew mi ki doon toppatoo organisation xew mi lekk yeeg naan yi mu ni ci aaya 1 mu ni ci xew yépp naan gu neex gi la ñuy njëkkee bu nit ñi doyalee ñu soog a génne ya sa des maanaam li ñu bëgg wax mooy dafa doon reprocher borom xew mi ni que da nga dencoon naan gu neex mi maanaam biiñ bi nga xamante ni wala du biiñ sax laa bëgg wax raisin bi nga xam ne dañ ko dooraam nal gu bees gi mooy ndoxum raisin bi ndaxte dafay wuute ak buñ ko dencee 2-3 fan ndaxte itam ma fàttali ni xew yi jamono yi dafay dem ba juróom benn fan juróom-ñaari fan ba lu ko ëpp kon dañ daawoon jël ay ndaa comme ni ñu ko waxee ay ndaa yu mag
nal ndal raisin bi sotti ko ci kon lu bés yi di gën di sore ndox ma wala jus ba di gën di naqari ba fermenté wu te loolu mooy indi ni ñu koy waxee mu mujj nekk biiñ waaye si dëgg-dëgg li Yeesu soppi woon ndox ma Yeesu soppi woon dëgg-dëgg buñ ko gisee si ni ko nettali bi waxee ndoxum raisin la ko defoon jus de raisin la gën a nuru ndaxte loolu la ñuy firndeel loolu la kii toppatoo woon mbirum xew ma itamit doon firndeel kon ma bëggoon indi foofu rek tuuti leeral si loolu xëy na du ñàkk ni di ngeen si am ay laaj waaye ba tey rek mën ngeen ñu bind si suñu numéro WhatsApp wala ngeen def commentaire yi indi seen ay laaj dina leen si gën a xóotalal indi leen si ay tontu ma wéyal ba léegi si beneen pàcc si li nga xam ne moom la ñu fas yéene gis tey ji Yeesu dàq ñi nga xamante ne ñoo doon jaay sa këru yàlla ga ma waxaat tuuti ci contexte boobu këru yàlla bi moo doon temple bi nekkoon Jérusalem te yonent yàlla Suleymaan tabaxoon ko ñëpp xam nañu nettalem yaakaar na te kilifa diine yi dañ doon def sarax saa su nekk nit ñi dañ daan indi ay sarax ngir ay baalu waaye dafa amoon feet tamit ba nga xam ne dafa doon fàttali bésu jéggi bésu mucc ba mooy bés bi nga xamante ne yàlla génn woon na waa bànni Israël dëkku Misra Moussa yonent yàlla Moussa xaroon géej ga te ñu jàlloon ak seeni tànk dañuy fàttaliku bésu jéggi boobu te feet boobu dafa waroon jub si te bu ko defee nit ñëpp dañ daawoon daw Yerusalem ca këru yàlla ga di def ay sarax ngir fàttaliku bés boobu kon dafa doon bëre semaine yooyu dafa doon bëre ay préparatifs ay waajtaay si xew boobu te loolu mooy récit bi ñuy dégg li fa xamante ne moom la fa Iisaa Yeesu fekk ak la mu fa def mu ni si saar 1:3 màggalu yawut yi ñuy wax bésu mucc ga mu ngi doon jub si Yeesu dem Yerusalem dugg sa kër yàlla ga bi mu fa demee fekk na sa ëtt ba ay jaaykati nag ak yi xar ak yi petax ak weccikati xaalis ya toog noonu Yeesu ràbb ab yar daldi leen koy dàqee ngir ñu génn ëttub kër yàlla ga ñoom ak xar ya ak nag ya mu tasaare xaalis weccikat ya daaneel taabal ya daldi ne jaaykati pitax ya jële leen fi lii sama kër baay bu leen ko def marché taalibe ya di fàttaliku mbind mi cawarte gi ma am ci sama kër baay mu ngi mel ni taal buy tàkk ci sama biir noonu yawut ya ne ko ban firnde nga ñuy wan ngir déggal ñu ne am nga sañ-sañu def li nga def Yeesu ne leen daane leen kër yàlla gi ma taxawalaat ko ci 3 fan ñu ne ko nga ne kër yàlla gi ñu tabax ci 4 fukki at ak juróom benn mën nga ko yëkkati ci 3 fan waaye kër yàlla gi Yeesu doon wax nekkutu woon ab tabax waaye aw yaramam ci boppam la doon wax gannaaw ga bi Yeesu deeyee ba dekki la taalibe mi fàttaliku la mu waxoon daldi gëm bind mi ak wax jëleen Yeesu waxoon bi Yeesu nekkee Yerusalem ci màggalu bésu mucc ba ñu bare gis kéemaan ya mu daan def daldi gëm ci turam waaye Yeesu wóoluwu leen woon ndaxte xamoon na leen ñoom ñépp te it soxlawul woon ñu koy xamal dara ci nit ndaxte moom ci boppam xamoon na xolu nit kon bii tamit di beneen pàcc ci suñu xët ci suñu jukki tey di ñi nga xamante ni ma ko waxee woon ci léegi dañu doon defoon kër yàlla ga dañ ko wecci woon soppi woon ab marché ndaxte jamono jooju ni ma ko waxee nit ñi dañ daan jóge fépp ci Israël di ñëw Yerusalem te dañ daan yóbbu ay sarax kon nag da doon metti ci ñoom ñu jële ay xar ay nag sa seen diwaan di koy yóbbu ci kër yàlla ga kon dañ doon préféré ñëw voyager ba agsi ci bërëb ba te bu ñu agsee foofu ñu jëndee ko ci foofu te dafa taxoon ñi nekkoon ci wet ga ñi leen waroon doon indi seen ay jur di ko jaay comme ni ñu koy faral di gisee léeg-léeg ci yenn wàccaayu yenn xew-xew yi ñenn ñi suñu ay mbokk dëkkandoo ñi jóge Mauritanie ñi jóge Mali ñi jóge yenn réew yi indi seen ay xar ñu koy jaay ci réew mi kon noonu la fa demee woon ba taxoon na bërëb boobu dafa nekkoon dañu mujjoon dem ba dugg ci biir kër yàlla ga def ko ab marché di fa jaayee ko jënd ko wecceeku mu amoon business comme bu bëri doon fa dugg ba taxoon na nit ñi fàtte woon dëgg-dëgg li taxoon loolu jóg waaye gënoon jublu ci xew-xew ak maanaam yéñ fa doon def te mu fàttali ñu li nga xamante ne moom la yonent yàlla Daawuda bindoon ci Saboor juróom benn fukk ak juróom-ñeent mu waxoon li nga xamante ne moom la taalibe yi doon fàttaliku li nga xam ne moom la Iisaa defoon
muy wax kanante ni cawarte gi ma am ci sa kër mu ngi mel ni taal buy tàkk ci sama biir. kon loolu mooy li nga xamante ni mooy xët bi ñu bëggoon séddoo ak yéen tey jii si li nga xamante ni moom la Insa def, li nga xamante ni moom la Insa wane firnde ak kéemaan yi mu def. te li mu doon wax itamit si bu ñu tasee tojee firnde bi mu doon joxe mooy bu ñu daanelee kër yàlla gi si ñetti fan mu taxawalaat ko tamit. xëy na bu fekkee ne daal am ngeen si ay laaj mën ngeen ñu koy bind te dinañ leen indil ay laaj ba mu gën a leer, ndaxte kër yàlla googu dëgg-dëgg tabaxoon nañ ko si diiru 4 fukki at ak juróom benn. kon Yeesu waxoon ni mën na ko taxawalaat si ñetti fan. lan la Yeesu bëggoon a wax? kon samay mbokk xarit am di jàmm ak soppe seen mbokk Malick Diop si suñu ay émission suñu yaakaar, waaye si pàcc bi nga xam ne dañ ko tuddee injil weerub injil ngir yow. kon déglul te yàlla barkeel la. jërë ngeen jëf, na leen yàlla barkeel te defal leen jàmm.